بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. خادم يبتل بك واختان الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم موي julli yàlla di julli ci kii julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ji malaaka yi di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salla alayya salatan waxidatan sallallahu alayhi wa malaikatuhu 70 salatan sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon yàlla ak malaayika yi dinañ julli ci yow juróom-ñaar fukki yoon waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi 10 wa man salla alayya 10 sallallahu alayhi 100 wa man salla alayya 100 kataba allahu lahu bayna aynayhi baraa'atan min an-nifaaq wa baraa'atan min an-naar وأسكنه الله يوم القيامة مع الشهداء فأكثروا من الصلاة علي كلما ذكر فإنها كفارة لسيئاتكم ñeena ku julli ci man benn yoon yàlla dina julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla dina julli ci yow téeméer yoon ku julli ci man téeméer yoon yàlla dina ko setal ci naafiq dina ko setal ci sawara dina ko dëkkaleeg ñi dee ci xaraj lislaam mu ne kon bari leen julli ci man fuñ tudd sama tur ngir day soppi ay ñaawteef waxaat na moom sallallahu taala alayhi wa sallam man salla alayya min ummati salatan muxlisan min qalbihi sallallahu alayhi biha 10 salawatin wa rafa'ahu biha 10 darajatin وكتب له بها 10 حسنات ومحى عنه 10 سيئات من كو جولي ci man ci sama xeet wi benn julli ibbi ko ci xolam yàlla dina julli ci moom fukki yoon yëkkati ko fukki daraja bindal ko fukki jëf yu rafet faral ko fukki jëf yu ñaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha tabaraka wa taala أعطى ملكا من الملائكة أسماء الخلائق فهو قائم على قبري إلى يوم القيامة فليس أحد من أمتي يصلي علي إلا قال ذلك الملك يا محمد فلان من فلان يصلي عليك صلى الله عليك وضمن لي الرب عز وجل أن من صلى علي صلى الله عليه بها 10 وإن زاد زاده الله من أمن ملاك مخم من تخو برب مم صلى الله عليه وسلم برب متد دنا فتخو بيوم القيامة ملاك موم سونو بروم دكو جوخ pour bindé fi yépp bu kenn ci sama xéet wi jullé ci man malaaka mi dina ne ma Muhammad diw doomi diw julli na ci yow malaaka mi dal di julli ci man moom tamit yàlla wax na ma ne ku julli ci yow benn yoon mu julli ci moom fukki yoon yurwa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء ذات يوم والبشرى ترى في وجهه فقال إنه جاءني جبريل عليه السلام فقال أما ترضى يا محمد ألا يصلي عليك أحد من أمتك إلا صليت عليه 10 ولا يسلم عليك أحد من أمتك إلا سلمت عليه 10 صلى الله عليه وسلم benn bés dafa ñëw ci saxaaba yi mbégte di feeñ ci kanamam mu ne Seydina Jibril alayhi salaam moo ñëw ci moom ne ko Muhammad
ndax du la neex wala du la dégloo bu kenn ci sa xeet wi jullee ci yow benn yoon ma julli ci moom fukki yoon bu sëlmalee benn yoon ci yow ma sëlmal fukki yoon ci moom kon jibril alayhi salaam ci boppam boo jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu julli ci yow fukki yoon sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya sallat alayhi almalaikatu ma daama yusalli alayya falyuqlil inda dalik aw liyukthir mu ne noo saxalee julli ci man ni la malaaka yi di saxalee seenu julli ci yow noo ko barilee ñu lañ koy barilee Abdurrahman ibnu Awfin wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na jaani Jibril alayhi salaam fa qaal ya Muhammad laa yusalli alayka ahadun illa salla alayhi 70,000 malakin wa man sallat alayhi almalaikatu kaana min ahli aljanna Abdurrahman ibn Awf dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dafa ñëw ci moom ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa xeet wi ku ci julli ci yow benn yoon juróom-ñaar fukki junni malaaka dana julli ci moom te ku malaaka yi julli ci yow na la leer ni ci waa àjjana la sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya sallat alayhi almalaikatu wa man sallat alayhi almalaikatu salla alayhi rabbuhu falyuqlil alabdu aw liyukthir ku julli ci man malaaka yi julli ci yow ku malaaka yi julli ci yow suñu borom julli ci yow kon nu ngeen ko tollal ni la ko yàlla ak i malaakam di tollale maanaam bu ngeen néewalee wala ngeen bari ko ñoom ñu defal la lu méngoog loola julli gi suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yow dafa doy sëkk njariñ doy na sëkk tamit sabab ci ñu war a bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir waxi ibnu ataillahi ji mu ne man salla alayhi rabbuna salatan waxidatan kafaahu umma dunya wal axira ibnu ataillah nee na benn yoon rek bu yàlla suñ boroom julli ci yow fegal na la njàqare yi addina ak alaxira alxaafis alsaxaawi wax na ne al imam alfakihaani nee na wa gaayatu matlubi alawalina wal axirin صلاة واحدة من الله تعالى وأني لهم بذلك بل لو قيل للعاقل أيما أحب إليك أن تكون أعمال جميع الخلائق في صحيفتك أو صلاة من الله تعالى عليك لما اختار غير الصلاة من الله تعالى فما ظنك بمن يصلي عليه ربنا سبحانه وتعالى وجميع الملائكة على الدوام والاستمرار يعني إذا داوم العبد على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فكيف يحسن بالمؤمن أن لا يكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أو يغفل عن ذلك الإمام الفكهاني نانا جاي باخ من جكية ak ñu mujj ñi lii seen yitte di usolo ci ñoom mooy fexe ba suñ borom julli ci ñoom donte benn yoon rek ngir benn yoon boobee suñ borom subhanahu wa taala di julli ci ñoom moo gën lu ñu mën a am addina ak alaxira ba tax na alfakihaani wax na ne ku am xel buñ ko tànnaloo woon diggante jël jëf yu baaxi mbooleem bindeef yi defal ko ko ci téeréem bi ñuy bind ay jëfam ak benn julli rekk bu suñ borom di julli ci moom kon mu tànn benn julli bi suñ borom di julli ci moom alfakihaani ne fegam benn julli rekk bu suñ borom di julli ci yow noo nii la amee solo xalaatal kon nu mu war a demee bu suñ borom ak malaayika yi saxoo julli ci yow te boo saxoo julli ci yonente bi rek suñ borom ak malaayika yi saxoo julli ci yow kon dara melul ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci am njariñ ba tey ngir nga xam ne bu dul woon yeneen njariñ yu takku te am solo yii salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam làmboo njariñal julli gi yàlla subhanahu wa taala di julli ci yow yoo jullee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war naa tax
ñu jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko baril te saxoo ko xoolal waxi الشيخ ابن عطاء الله بني كتير بتدو تاج العروس الحاوي لتهذيب النفوس من فاته كثرة الصيام والقيام فليشغل نفسه بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم فإنك لو فعلت في جميع عمرك كل طاعة ثم صلى الله عليك صلاة واحدة رجحت تلك الصلاة الواحدة على كل ما عملته في عمرك كله من جميع الطاعات لأنك تصلي على قدر وسعك وهو يصلي على حسب ربوبيته هذا إذا كانت صلاة واحدة فكيف إذا صلى عليك 10 لكل صلاة كما جاء في الحديث الصحيح ابن عطاء الله دفوخني كبدون دي باري لومي وور وري ngakanga ak di nafila guddi lu bari ngir dabu ci ngeeramal yalla waye faat na ko kon ne yitte wo bari salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ndax neena li ngay am ci xéewal ci benn julli bu sun borom di julli ci yow bo julli ci mustafa sallallahu alayhi wasallam mo gën fopp li ngay am ci bo saxo won mbooleem jaamu yalla yi guddi ak bëccëg sa jëru dund bu ne segam benn julli rek bu yàlla di julli ci yow moo gën fopp mbooleem jaamu yi nga saxoo leen sa géerum dund xalaatal kon nu mu war a demee moom subhanahu wa taala bu jullee ci yow fukki yoon ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon mbokk yi maa ngi leen di fàttali ne tukki bi sori na yoon wi raglu na départ bi jege na kenn mënta ñàkk a dem te ku dem dootoo delsi nanu fàgg kon yóbbal bu doy ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam duñu xiif duñu mar duñu tilim duñu rafle leeral sunu yoon yor sunu kaaraange duyal nu sunuy bagaan ba ñuy bawal